salaamu alaykum. Ça va ba yéen a ngi ci jàmm? Tey nag fonde la leen indil. Léegi dama jël sama sunguf def ko nii sama leget. Si côté bi maa ngi fi am ndox bi ak tuuti sunguf si beneen côté bi pour en cas où bu tooyee comme ça ma mën koo walaat. Léegi damay jël sunguf bi commencé koo araw. Léegi maa ngi nii di laax, mais avant may laax dama jiital xorom comme ça pat bi kii bi araw bi du toj. Voilà, léegi nag citron bi laa si pressé. Xarama éliminé ñaari doomi. Voilà, defaale si sucre, tuuti sucre rek. Voilà, fonde baa ngi nii. Léegi nag si côté bi may wax ko ndax bi laa si sotti. Soo ak gloria.